barab bi da ngeen xool ci peeñ yi ci vidéo yi nga xam ne di ngeen ko seen insha allahu taala ay néeg yu fi nekk yoo xam ne si toll na ci ay ñett am na nu mu bindoo moom néeg yooyu amatul sécurité ci donga yi nga xam ne ñoo fi fanaan kon nag danañ joxe ay numéro insha allahu taala yoo xam ne dañ koy def ci écran bi koo xam ne gis na numéro yooyu lum ci mën a jël ci alalam mu xam ne joxu ko sëñ daara bi déedéet alam yaalamu anna allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqat yàlla nee na xanaa xamu leen ne maay nangu ak tuub ci sama jaam ñi waaye maay jël sadaqaat yi wa yaxudu sadaqat yàlla mooy jël as sadaqaat lépp loo xam ne nit jël na ko def ko ci ndax xam ne yàlla la koy jox te borom bi kat nee na ci alxuraan lépp loo xam ne da ngeen koo jël defal ko seen bopp te muy yiw bu ngeen ñëwee da ngeen ko fekk ci man wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayra wa azama ajra wallahi barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaare di leen nuyee ñëpp di sant bu baax sëriñ Xaadim Dia Rachid mi nga xam ne dina dëggu lool suñ ko woowee awookaab alxuraan ndax yitteem dëgg mooy ñiy jàng alxuraan nekk ci ay conditions yoo xam ne danañ mën a jàngale alxuraan te duñ dund benn jafe-jafe loolu nag martaba la mu kawe moo xam ne ñee nañ ko ci lool moo tax looloo tax bi mu déggee daara ji ak tolluwaayu lenn ci ay néeg yu fi nekk amut jàmm mukk lu dul day ñëw wala lu dul dafay ñëw ba agsi waxtaan woo xam ne ab soññ la ci mbokki jullit yi ab soññ la ci mbokki jullit yi ab soññ la ci mbokki taalibe yépp ci ñu yëg ne daara ngi ji yoo xam ne nit ki nga xam ne moom la suñu boroom jaarale jëf ji ci loxoom bëgg lu baax dong ak yaakaar fayuk suñu boroom mooy li nga xam ne moo tax mu doxe ci noonu mu ci doxe bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi nga xam ne ñi ngi seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy def di ko defee ci biir daara ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala moom mi wàccee alquranul karim te sant boppam moom yàlla ci wàcce gi mu wàccee alquran buñ demee ci suñu njëlbeenug suuratul kahfi dañuy fekk sunu borom yàlla subhanahu wa taala muy sant boppam ci wàcce gi mu wàcce téeréem bu màgg bi ci jaamam bu tedd boobee di sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja ci njëlbeenug suuratu rahman xéewalug xamle gi yàlla xamle alquran la jiital ci xéewalug bind gi bind doomu aadama ndax doomu aadama du woon tekki dara du doon ko am gëdd fa yàlla subhanahu wa taala su fekkoon ne du alquran arrahmanu allama alquran xalaqal insaana allamahul bayaan tey ji ñoo ngi ci daara joo xam ne kii jiite daara ji sëñ Waadaan Sugu la tudd di ab jàngalekatub alxuraan boo xam ne lim neder ci ak dundam mooy féete ak daara te buñ ne féete ak daara mooy féete ak doomi jullit ñi ndax daa am wet goo xam ne mënuñu koo ñàkk muy wet gu dëgër ci lislaam muy wetu jàng ak jàngale di ab liggéey boo xam ne ñi ko yàlla sa boroom féetale loon muy yonante yi ñoom ñoo daan jàngal doomu aadama yi li jóge ci borom bi subhanahu wa taala bañ fi jógee ña leen wuutu mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi léppi àddina
ni ma ko mën a waxe doo leen gis ci yenn barab yi. lan moo tax doo leen gis ci yenn barab yi mooy dañoo bëgg a def alquran, dañoo bëgg a def waxi sunu borom yàlla ci dënni ñi nga xam ne ay gone lañ. bu njàngee téere bi ñuy wax risaala ca njëlbeen ga dañuy gis borom risaala di wax ne yow mi nga xam ne yaa sàkku ci man ma defal la téere bii muy Cheikh Muharriz nga xam ne ab sëñ daara la woon daan jàngal gone yi rek buñ mokkalee mu daal leen bàyyi ñu ñibbi. mu dem ba yàgg mu gis ne war nañ leen a jàngal xam-xam mu daal di sàkku ci Abu Zaydin al-Qayrawani mu taalifal ko téere boobu. moo tax ca njëlbeen ga mu cay junj lu mel noonu naan ko yàlla na la yàlla sa borom subhanahu wa taala fay yoolu koo xam ne daa tegtale aw yiw bañ mën caa jaar. ca njëlbeen ga da caa wax ju am solo dane wa arjal qulubi lil xayri ma lam yasbaqi charru ilayhi. nee na xol yi nga xam ne ñoo ci ëpp yaakaar mooy xol yi nga xam ne aw ay jiituwu ci. bu ci aw ay jiituwut la muy tekki mooy kon aw yiw ak mbaax moo ca jiitu. te kenn du werante ne yiw mbaax mooy alquranul karim. boo demee ci suuratu naxli da ngay gis ne am nañu fa ragal yàlla ñoo xam ne bañ leen waxee lan la seen borom wàcce benn baat lañu wax wa qiila lilladina ttaqaw maada anzala rabbukum qaalu xayra. gis nga baat bu gàtt boobu noonu muy xayra nga xam nañ koo nakiraal ba noppi dagg fi'al ja nga xam ne moo ko nasab ndax jëf jooja moom kenn doo nga ko mën a def muy suñu borom subhanahu wa taala moo tax daanaka jërul indi. waaye baatub xayra boobee léppi mbaax da caa nekk. ñi ragal yàlla borom bi nee na boo leen laajee lan la seen borom wàcce dañ naan la xayra li mu wàcce lépp aw yiw la. kon ki nga xam ne daa féetewoo daara tànn daara nekk fa ci ndimbalul yàlla subhanahu wa taala gannaaw bu ko yàlla tànnee ndax ku yàlla tànnul doo mën a féetewoo ak alquran di ko jàngale. suñu borom dafa am ñoñ inna lillahi ahlina min annaas yàlla ci nit ñi da ci am ay ñoñ. bi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu dañ ko wax ñoom saxaaba yi ne ko ñan la mu ne ahlul qur'ani hum ahlullah wa xaasatuhu. waa alquran mooy ñi ci yëngu di ko jàngale ak di ko jàng ñooy ñooñ suñu borom subhanahu wa taala waaye ñooy ay xeejam. borom risaala wax googu mu wax ne xol bi ci ëpp yaakaar mooy xol boo xam ne aw ay jiituwu ci dañ cey dégg ne kon xol bi aw yiw da caa jiitu. te nee naa léegi yiw gën a rëy alquran amut. gone yi nga xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw bu ñu xëyee jenn yitte lañ am mooy jàng waxi sunu borom. danaa di wax ne àllarba ji jàll rek wax naa ko ci bi may toll ci wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat ma ne ñi ëpp cër ci baat boobu yi muy wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat mooy donga yi jàng alxuraan nga xam ne ñuy tudd yàlla lu bëree bëri guddi gi sax nit ñi dañuy nelaw ñu yeewu ñoom di jàng alxuraan. waxtu marax ñi ngi jàng alxuraan suñu xëyee ba ndekki ba noppi ñi ngi jàng alxuraan. ñooñu kon mën naa am doomu aadama yi dund ak ñoom taxut ñu xam leen, mën naa am bàyyiwuñ leen xel, waaye ñoom day malaaka yi sunu borom yàlla yi nga xam ne ñoom xam nañ lan mooy wax yàlla, xam nañ ne ñi ngi ci dara. ndax malaaka yi danañ di faral di seet warab yi nga xam ne si dañ fay tudd sunu borom yàlla, ñuy bégalante. ku ci gis sax barab bu mel noonu da ngay fexe ba yëgal ko ña nga xam ne si ñooy say nattangoo ci buntu boobu. kon dongo yi noo ngi leen di nemmeeku, di leen di ziyaara, waaye di leen ñaanal yàlla itam defal leen barkeb alquranul karim, ndax sun borom yàlla moo ne téere bi téere bu am barke la, wa hada dhikru mubarakun anzalna. daara waruloon a am ay jafe-jafe ci biir ay jullit ñi bu fekkoon ne dégg nañ dëgg-dëgg alquran lan moo ko tax a wàcc,
ak alxuraan lan lay jëriñ, jëmmi société bi ci boppam, jëmmi xeet wi ci boppam, kon daara wutoon a nekk ci biir ay jullit di am benn jafe-jafe, waruloon a nekk loolu xel nangu ko woon. ndax saa yoo xamee ne nit ñaa nga yittewoo seen wàllu àddina di tabax seen kër yi bam ne béy kër goo ci dugg rek doo gis lenn lu taq ca biir, kër goo ci gis néeg yaa nga set lool, yaatu lool, la fa war a nekk lépp nekk fa. te kër googee ka ko tabax naam bu fekkee ne yéeneem sell na dana ci am tiyaaba naam, waaye bu génnee àddina rek mën nañoo wax ne ñeneen ñooy ñëw jariñoo kër googee. mën naa am sax ñuy ñoo xam ne lam bëggoon ca kër ga ñooña buñ ñëwee duñ def loola, rawatina muy jamono joo xam ne si yar yombatut, jafe na loolu. te doomu aadama fii day ab jaaruwaay bu muy jaar, day jàll. ku baax koo xam ne yàlla tuddul aw turam, waxul aw santam, waaye aw meloom la wax. wa qaala rajulun mu'min min aali firawna yaktumu imaana, kooka daa wax ne yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. yéen sama nit ñi, dunduk àddina gi day bànneexub kese la, bànneexub am soxna, bànneexub am kër, bànneexub am oto, bànneexub lekk, bànneexub naan, waaye day yeex. wa inna al axirata hiya daarul qaraar, kër gu mujj gee mooy këru saxuwaay ba. fii nu nekk nii daara la, sëriñ bii fi nekk di fi jàngale du moom moo fi jiitu di fi jàngale, am na ko fi jiitu woon daan fi jàngale, si Abdul Ahad Buso. borom kër gi ci boppam bi mu liggéeyee kër gi ba àggal da ko waqfu nag ab tomb la bu am solo bu mat di tekkil, rawatina ñi nga xam ne ay imaam lañ di nekk ci kaw manaabir yi, war nañuy yee julliñ ci buntu waqfu. ndax lu bëree bëri ci ay jafe-jafe yuy am tey jii bu fekkoon ne ay awqaaf mi ngi am yoo xam ne ma ngay dund na mu war a dunde ñu teg ko ci ay loxo yu wóor yu amuk maandu, kon sax mën nañoo wax ne suñ daara bii di jàngale alxuraan du laaj donga yi ak pay. saa boo xamee ne weer wa dee na rek awqaaf yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew yi jullit ñi waqf bu mu ca njëkk a jot rek lam soxla lépp ca at ma, waxuma la lam soxla ca weer wa de, waaye lam soxla ca at mi yépp waqf ba da koy mën a taxawee. te waqf boobu itam day mën a taxawee jëmmi barab bi mu nekk di ko saytu, li ñuy wax entretien bi. bu ñëwee xool ne daa ràpp mu gis ne fii kat waris na ko defaraat, waqf bi moo koy taxawal. bu dul loolu ay benn ñoo xam ne yàlla dogal na seen xol mi ngi dund, ñooy am yéene ci defar lislaam, ñooy am yéene ci liggéey lislaam di def ay waqf. kër gi ñu nekk nii aw waqfu la, boroom la ca yéeneem mooy du delluwaat ci loxoom, jox na ko borom bi subhanahu wa taala. ndax xam ngeen ne waqfu mooy taxbiisul asli wa tasbilul manfaa, bi maanaam al aslu muy cosaan li wala jëmmi waqf bi da nga koy bàyyee ak sun borom subhanahu wa taala. doo ko jaay wala sañi su koo jaay, sañi su koo maye, sañi su koo miiraas. waaye nag la cay juddoo ci manfaa nga dugg ci biir kër gi yëg ne aw tàngoor du la dugg, bu dee ay wantiloo mi ngi fi nga mën a taal, bu dee am ndox mi ngi fi nga mën di naan, manfaa boobu noonu ak di fanaan ak di yeewu, loolu moom ngay tasbiil, loolu ngay joxe. mu am lool cosaan ci lislaam. Omar ibnul Xattaab taxawee na ko ci suuf su rëy su mu amoon ci Xaybar, ñëw jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente yàlla Muhammad xamal ko ne ko mën na koo waqfu. Usmaan ibn Affaan def na ko ci ab teen bu ñuy wax biiru Ruuma Madina, jullit ñi di ci naan, muy naanandoo ak ñoom, mook jullit ñi ñoo ci bokk benn sañ-sañ. Abu Talha bi laay ji wàccee lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna noona la def, daa ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko saa tool bii di biiru xaa jox naa ko suñu borom subhanahu wa taala, ndax yàlla nee na du ngeen am ak mbaax lu may da ngeen a jël li ngeen bëgg ngeen def ko ci yoonu yàlla. sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko yow day sa alal ji tonowu na, ndax da nga caa jëflanteeg suñu borom subhanahu wa taala. barab bi da ngeen xool ci peeñ yi ci vidéo yi nga xam ne di ngeen ko seen insha allahu taala
ay néeg yu fi nekk yoo xam ne si toll na ci ay ñett. am na nu mu bindoo moom néeg yooyu amatul sécurité ci donga yi nga xam ne ñoo fi fanaan xam ngeen ne donga lu ne mën na koo dale ci ca biti mu jik ka sabab loola moo xam bu doon ci biir kër yi waaye nag bu ko dalee ci daara moom du jik borom daara. li def loolu mooy dafa am ñoo xam ne bët bi ñuy xool daara mooy ñi nekk ci daara waruñu woon a nekk ci daara waaye ci yeneeni barab lañu waroon nekk di fa jàng leneen lu bokkut ak alxuraan. jullit ñi ñoom ñoo bëggal seen bopp alxuraan am na ci ñoo xam ne buñ naan ko am juróom-ñaari at dangaa war a dem l'école ba ñoom dañoo jàpp ci seen gëm-gëm ne ko am juróom-ñaari at dangaa war a dem ca daara yi te itam yàlla seetaanut waa daara ndax ñi nga xam ne bi ñu amee ay doom bi ñu amee juróom-ñaari at lañ leen yóbbu ca daara ya ñu nekk ca daara ja di lassi di jug di daanu ba yàlla def ñu mokkal alxuraan ñooñu buñ duggee ci biir àddina day fekk tàggatu gi waroon a am ci seen xol yi tàggatu gi waroon a am ci seen cër yi lépp fekk na jëlee nañ ko ca daara ja moo tax buñ liggéeyee dañuy daal di am fasaasa dañuy doon itam ay nit ñu société bi soxla ndax dañuy doon ay nit ñu bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala doon ay nit ñoo xam ne ñu amal njariñ xeet wi la ñuy doon. boo gisee yenn kër yu yaatu yi nga xam ne xamuñu sax togg lu tuuti dañuy togg lu bëree bëri ay jàmbur di ñëw di ko jëfandikoo boo toppee ñooñu xamal ne ca daara ja lañ bàyyi ko. te loolu yaakaar naa réewum Sénégal moom yaakaar naa ku ne waran laam-laamee loolu ba mu des ñoom gisal nañ seen bopp bu baax a baax daara yi nga xam ne ñoo fi sampe ca maam yi ba léegi ña fay bàyyi ko ba léegi daanaka ñooy taxawal li ëpp solo ci réew mi. économie gi bu réew mi boo ci génnewoon donga daara yi daanaka dara du fa desati kon nag wari suuta seetaan koo xam ne kër gu toll nii jël na ko jox ko suñu borom subhanahu wa taala ñu ne ko saytu bi day entretien bi day ba léegi yaa ko yor loo xam ne yàqu na ci yaay ñëw defaraat ko te mu jox ko suñu borom subhanahu wa taala moom jox gi mu jox yàlla kër gi rek loola daa doy sëkk moo tax kër gi am na nu mu bindoo woon noo xam ne sécurité bi dafa desoon sëriñ bii nga xam ne moom laa fekk muy suñu waa daan bi mu ñëwee def na fi lu toll ci 2,5 millions yoo xam ne ngir jagalaat kër gi te ku ne xam ne ab suñ daara buy jël ay 2,5 millions di ko def ci kër goo xam ne kër googu dëkku fa moo ko njabootam waaye dafay jàngal doomi jullit loola ku xam sëñ daara dëgg da nga xam ne loola da caa lasti ba am ko rek. ba mu defee loolee ba àggal itam yàlla dogal mu des fi ñetti néeg yoo xam ne ba léegi mi ngi am ay jafe-jafe donga yi fanaanuñ fi ndax daa wóorut su boobaa nag man gannaaw yëg naa loolu te samay kàddu yépp li fekk maa ngi dund bu ma soñoon ci alxuraan lay jëm bu ma soñoon lépp lu may waxate ci sama dund gi luy dimbale daara lay doon luy tax sëriñub daara gën a amub sag lay doon kon bu doon ab sëñ daara bu ma xamul sax danaa fa dem waxuma laa nag muy du sëñ daara boo xam ne xam naa ko bu baax a baax xam naa ko ci ak bëgg xam-xamam xam naa ko itam ci pëstéefam ci njàngale boo ñëwoon tey ci daara ji mënoo ko bett benn yoon lu may da ngay gis ne donga yi bis biñ ñëw ci daara ji bis bañ tàmbalee seenum njàng ba suñ jooni tey lenn lu ci nekk ma ngi koy yaxal ma ngi koy bind ci ay barab tolluwaay yi dana ko xam bu baax wuuteeg ñenn ñi nga xam ne xëy na yor nañ ay daaroon waaye saytu ga ci wàllu tolluwaay yaa koo ci bettoon laaj ko sama doom fu mu toll mën na la ko bañ a wax. maa ngi waxtaan ak moom léegi ci buntu fer iji gi te muy lu jafe ci wàllu daara li ma ci jox xibaar mooy donga yi nga xam ne ñoo fi tàmbalee jàng iji ñi ci am ñaari weer fer iji bari na ci lool ñu néew ci ñoom ñoo ko jéggi. loolu nag ko xam dëgg-dëgg njëlbeenu alxuraan muy fondement bi gën a rëy muy fexe ba mu fer iji da nga yëg ne kooka ma ngay góorgóorlu waaye nag ndaw yi nga xam ne dañoo jug te yàlla tax àddina neex na lool wuti ko neex na lool yéeg ci avion yi di wàcc réew wallaay talewuñ ko yàlla xam ne suñ daara yi xel yi doomu aadama yi yor bay dugg ci avion yi di wàcc xel yi doomu aadama yi am di commerce di am alal ju dul jeex am nañ ko waaye yàlla moo nattu du ma wax nattu waaye moo leen baaxee féetale leen ak alxuraan léegi nii maa ngi jóge ci barab boo xam ne si waxtaan lañ ma fa doon def loo yàlla dogalu ko
waaye tegu xeer la tegu xeer. man sëñ daara bu yàgg ci alxuraan ñu wax sëñ Maamoor Jóob fee ca Mbàkke ku yàgg ci alxuraanul karim moom mooy teg aw xeer nga xam ne ndeysaan da ngay xalaat ne waaw kii ak lim mokkalal ci ay nit daara jooju li fi bàyyi ko ci ay nit kenn xamu nu mu toll ba suñ jooni tey jii ñu ne ña ngi koy tegal aw xeer xanaa xeer woowa de moom day nekk xeer woo xam ne day wàllu su xeer yee ko jiitu woon rek waaye daara ja yàgg na fa lool. loolu li ma jubloo wax moom mooy alhamdulilahi rabbil alamina ca na ma déggee ak nañ ma waxee jenn waay ju baax rek moo fas yéene def lam man ca daara ja. waxtaan wi ma mujj amal fii ci daara si Seexuna lii doon ci wax ne dëgg la tabax ay jàkka baax na lool te nit ñi am nañ ci daanaka ak digg goo xam ne koñ boo gis rek waa koñ ba danañ daje ca penc ma ne koñ bi mënta ñàkk jàkka ñu cay góorgóorlu di ca ñoti ba jàkka ca taxaw waaye li ci gën a bëri jàkka jooju du ñu am imaam joo xam ne si ju am kafaa lay doon mën a jàng alxuraan jàng mu wér naafile jot bu mën a naafile kaamil bokk lu tax dañoo jiital jàkka ja ci daara ja te daara moo fi jiitu jàkka ci lislaam moo tax su fekkoon ne tey am nañ ñoo xam ne dañuy xam ne kat daara yi dañ leen a war a taxawal ñu leen di taxaw tabax ko bam ne bay rafet lool ba xale bi boo ko fa dugalee sax dutu bëgg a delluwaat seen kër ndax daara léeg-léeg dana bindoo noo xam ne xale bi daara ji lay gën a bëgg sax ci kër gi bu feet jotoon sax bu demee seen kër daanaka bu fa amee ñaari fan day namaat daara ji ndax gis na ne daara ji moo gën a bànneexu léegi nag Sénégal ni mu bindoo dañoo fexe ba daara yi am nu mu bindoo noo xam ne kër yi boo ko dàq xale yi ci kër yi lañ gën a mën a nekk ci daara yi daara yi léeg-léeg day xat lool léeg-léeg sax kër gi ndeysaan ku baax rek moo koy defar nii joxe ko waaye nag ndax defaroo nañ ko plan boo xam ne day dëppoo ak wér-gi-yaram yi xale yi aération bi doy sëkk loog léeg-léeg doy banki waxtaan woo bi dama seetlu ne bi ma ko defee ba àggal seen soxna daf maa woo ne ma damaa dégg waxtaan woo xam ne da nga koo def te man yàlla daf maa xiiroon ci ay jàkk man ay jàkk laa daan defar waaye li nga wax nii daf maa convaincre ba gis naa ne bay boo ñu topp tool ma sëñ daara boo xam ne am na suuf te am na itam plan ñu mën koo taxawul daara joojee ma ne buntu bii day ab buntu la boo xam ne mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi taxaw ci kaw manaabir yi ñi nga xam ne ñi def ay muhaadaraat war nañ cee yee jullit ñi ndax naam am na jullit ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu wallahi am na jullit ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu ci alxuraan ñi ngi taxawu alxuraan ñi ngi taxaw ay sëñ daara ñi ngi taxaw ay donga daara ca la ñuy lekk ca la ñuy naan ca la ñuy sol te sax man naa am ñoo xam ne bëgguñu ku leen fésal télé yi duñu leen génne waxukaay yi du ñëw ci ñoom waaye dañoo féeteeg seen borom subhanahu wa taala ci loolu. amaat na keneen koo xam ne si ma nga ba France démb doomam daf maa wax ne ma sama baay daf maa yónnee vidéo bi nga xam ne si yaa ngi ko doon def fii ci kër Sëñ Seexuna li ne ma xoolal kii li muy wax ci alxuraan ma ne ko kii xam naa ko mu ne ma dana la woo léegi mu ne ma sama papa jooju dana la woo léegi waaye nag bala ma laa woo dama lay leeral sama papa jooju li muy def ci alxuraan ne ma xaw ma ñaata daara yoo xam ne moom moo ñëw jënd suuf si ba noppi wëlbati ko jëmmi daara ja lañ fa war def lépp ca kem kàttanam ci wàllu alal mu def ko ca ne ma xam naa ay daara yoo xam ne du ma bëgg a wax fii ndax te comme kooka doom ja dafa nëbbu loola du ma ko mën a tudd waaye ndekete am na ñoo xam ne ñu ngi ci suuf di defal yàlla ñu ngi ci suuf di defal suñu borom subhanahu wa taala te xam ngeen ne bu bët sébbee waa ji nga xam ne ab baykat la bu ñëwee ba topp bi ba jël pepp bi ba dugal ci suuf bu ko maasalee rek day dem këram tëdd bàyyi na ko ak yàlla suñu borom mooy xëy ba yàgg rek mu génne loolu wan leen ne fii kat jiwoon na fi moo tax ñi nga xam dañuy dénk yàlla subhanahu wa taala seeni alal rawatina kër yi toll nii ñu jël ko jox ko yàlla ñooñu kenn waru leen a seetaan ne ñoom da def nañ lu baax waaye dañoo war a ànd ak ñoom ci loolu. wa bi taali kon fi may jeexale samay kàddu rek gannaaw boo xamee ne ñaanal naa dong yi nga xam ne ñoo la fekk kàddu gi sax bëgguma mu yem rek ci daara ji wallahi mas na may waxtaan ak menn mbokk ma ne ko xoolal li fi nekk ci Sénégal ci ay jullit ni ñu toll su fekkoon ne dañoo am ñuy saytul lu jëm ci wàllu waqfu jullit ajjuma gu nekk rek ni ko imaam ba Ali Badara Ndaw daan waxe ndeysaan amun yéen lool ci buntu ay awqaaf ci daaray alxuraan yi mu ne tey buñ nattale woon ne lu mat nangami million buñ jullee ajjuma kenn ko ne da nga joxe benn 100 francs la wax benn 100 francs tuuti ci ay at la ñuy dox dutuñu yittewooti donga buy fay xam ngeen ne système internat ni bindoo léegi njàng mi gaaw na njàng mi baax na
waaye nag sëñ daara bi nit la day lekk day naan te daa am ay soxna wa bi taali moom li muy laaj sax du lu jëm ci moom waaye day tax donga yi mën faa nekk ndax ñetti junni bu fekkee ne moom ngay fay wala juróomi junni ngay fay loolu soo ko multiplié woon di xool la ca xale ba war a ndékkee lam ci war a añee lam ci war a naane daanaka dara du fa des ñu bëree bëri dañoo jàpp ne sëñ daara yi léegi dañuy business dañuy wut xaalis waaye xaalis dëgg-dëgg ku ko bëggoon a am da nga ko wute feneen naam nag yéene yi moom mi ngi aju ci ni ko yàlla xamee ci doomi aadama yi innamal a'maalu binniyaat waaye li ñu rafet njort ci sëñ daara yi mooy ne ñoom yàlla moo tax ñuy def ndax liggéey bi dafa nekk liggéey bu xaw a doy waar du ma ne xaw doy waar mais dafa doy waar liggéey ci nit dafa doy waar tey mën ngaa am lu tuuti rek lu la gàllankoor ci xale boo doon jàngal sa daara far doxi fa tëj ñaata sëñ daara ñoo nekk ci kaso bi jamono ji ñaata sëñ daara ñoo nekk ci kaso bi te seytaane dafa xam ne liggéeyu alxuraan arrangé wu ko moom xale yu jàng alxuraan arrangé wuñ ko sëriñu daara arrangé wu ko loolu moo tax diabolisé gi dépp daanaka ci moom la tàmbalee sëriñu daara yi lu ñu moytu woon démb rek nañ ko gën a moytu tey yii gën a néewal fitna laate gi alhamdulillahi rabbil alamin loolu lañ xam ci sëñ daara bii nga xam ne moom lañ fekk si ci yërmaane gi feeñal ko ci donga yi ndax arrahmanu allama alquran loolu la yàlla wax arrahman allama alquran waxut aljabaaru waxut almutakabiru waxut alazizu waxut alqahaaru dane arrahmanu allama alquran jàngalekat bi dafa war a fees dell ak yërmaande yàlla nee na jëmm joojee nga xam ne moom la Muusaa fekki fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahma min indina rahma la ko njëkk a jox doo dox wa aataynaahu min ladunaa ilma loolu jàpp naa ne moo nekk sëñ daara waaye léeg-léeg seytaane day ñëw laxasu ji mel ne Moussa tey ji ba muy àtte xeex ba ku ne xam ne ne rey kooku taxu ko woon a jóg waaye fa wakazahu Moussa fa qada alayhi xam nga lu mu ca teg qaala hada min amali cheytaan la wax lii liggéeyu seytaane la mooy da ngay nekk ci donga yi ci biir am ci ñoom yéene am ci ñoom xër seytaane ñëw daal cay laxasu kon la ma bëgg a wax mooy jàngale alxuraan lu doy waar la ndax ay nit ngay jàngal nekk liggéeyoo ci ay dénk fi sax bu fekkoon ne da nga caa juum dégg nga dagge ko noo xam ne si waruñu koo daggee noonu du am benn problème kenn du ñëw naan la nangam ak nangam bu dee itam maçon bi kasaalika noonu waaye bu dee nit nag dafa rëy doomu aadama dafa rëy loolu moo tax doomu aadama yu jàngal alxuraan ñi ko waroon a taxawu dañoo bëri tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci wàllu diine kenn waru leen ci woon a jiit ndax bu fekkee ne yàlla dogal na ñu tudd leen ci wàllu diine rek daa fekk ne lépp lu aju ci diine dañ caa am cër buñ ca am loolu moo tax ñu leen di tudd oto bi buñ ne oto gasoil la du gasoil dong moo ci dem am na yeneen yi ci dem ci biir oto bi am na yeneen yi ci dem ay graisse nga cay dem huile ma ngi cay dem waaye lu tax ñu ne oto gasoil la parce que dañ koo gën a xamee ne ci gasoil la gën di doxe boo gisee ñuy wax nit ki nitu diine rek tudd diine rek daf fekk ne dañoo jàpp ne liggéeyam la ca gën a rëy ci diine la gën a aju kon fi may tëjee di ci jeexale mooy dara du wax ji lu may rek waqf bi nga xam ne si sëriñ bu baax boo xam ne du ma tudd aw turam ndax bëggut ku ko tudd te itam taxut sax man ma xam ko dëgg-dëgg waaye xam naa liggéey bi te li ma benn borom alal ma soona wax benn bis mu nuyoo ak man ñëw sama daara mu nuyu ma daane xanaa man maay diw ma ne ko yow de say jëf laa gën a xam ci sa jëmm ji mënoon na maa daje yow ci am mbedd du ma la xam waaye sëñ boobu li mu tabax ci ay daara laa ko de ba ca daara ji nga xam ne moom laa tudd léegi Mbàkke maanaam ponkalum daara mu ñëw tabax ko ba mu àgg bàyyee ko waa daara li ma xam fii ci biir Touba gi ci ay daara yu mu fi tabax yoo xam ne da koo tabax ba àggal jox ko alxuraan ay nit nekk fa di jàngale alxuraan kenn xamu nu mu toll bis booba maa ngi fàttaliku kàddu gu ma wax mu ne man de li des sama dund gi fas yéeneetuma tabaxati benn tabax bu jëmul ci alxuraan kooku ndimbalul suñu borom yàlla la am yonent yàlla Muhammad nee na iñaan dëgganut man nañ koo bañ a firé iñaan sax waaye nañ wax ñeewaate dëgganut ndax day mel ne da ngaa fekk ku yàlla jox ab cër nga bëgg a xeymam cër boobee waaye nee na dagan na ñoo ñee ñaar laa xasada illa fi snatayni waaju yàlla jox alxuraan mu futteeku fa séenee jàngale alxuraan guddeeg bëccëg ma ngi koy taxawee kooku nee na njar naa ñeen parce que kooku li mu am ci tiyaaba dafa bëri keneen kii itam mooy ku yàlla jox alal mu koy def ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala maa ngi woo jullit ñi ak fuñ mën a nekk ci àddina bi gàtt na lool te sallallahu alayhi wa sallam nee na saa bu doomu aadama génne àddina rek léppam dagg ba mu des jëf ju baax joo xam daf ko fi bàyyi muy li ñuy wax sadaqa jaariya benn dafay bàyyi woon ab teen xar yaa nga cay naan bëy yaa nga cay naan mala yaa nga cay naan njanaaw yaa nga cay naan doomi aadama yaa nga cay naan mi ngi ci biir bàmmeelam waaye loolu da ko fay fekk
wala mu bàyyi fi daara alquran joo xam ne ko tabax ba mu àgg mu jox ko ab sëriñu daara bu am kafaa ca liggéey ba donga yi nekk ci biir daara ja di jàng alquran mu ngi ci biir bàmmeelam waaye loola ak leer lay doon ci biir bàmmeelam wax naa ko waxati ndax doomu aadama ay jëfam yu baax dañ koy feeñu ci biir bàmmeelam rafet lool am xet gu neex lool bu laajee yow yaay kan ak ni nga rafete yow yaay kan ak sa xet gu neex gi danaan ko man maay sa jëf ju baax joojee jëf ju baax joojee bu ci alquran nekkee yaakaar naa ne day gën a baax yaakaar naa ne day gën a sagu ci moom kon nag danañ joxe ay numéro insha allahu taala yoo xam ne dañ koy def ci écran bi koo xam ne gis na numéro yooyu lum ci mën a jël ci alalam mu xam ne joxu ko sëñ daara bi déedéet alam yaalamu anna allah huwa yaqbalu tawbata an ibadi wa yaxudu sadaqat yàlla nee na xanaa xamul leen ne maay nangu ak tuub ci sama jaam ñi waaye maay jël sadaqaat yi wa yaxudu sadaqat yàlla mooy jël as sadaqaat lépp loo xam ne nit jël na ko def ko ci ndax xam ne yàlla la koy jox te borom bi kat nee na ci alxuraan lépp loo xam ne da ngeen koo jël defal ko seen bopp te muy yiw bu ngeen ñëwee da ngeen ko fekk ci man wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayra wa azama ajra damay net li foofu benn xisa boo xam ne si sama xel dana ci lapp jenn jëm joo xam daa nekk biir hôpital xam nga fan la jëli saab numéro mu woo ma ne ma sama yaay dañoo war a dagg ab tànkam te jamono ji liñ laaj ci xaalis ngir war a dagg tànk bi mi ngi toll ci 150 000 te man yoruma benn dërëm ma xalaatoon nga waxtaanal ma koo mën a waxtaanal ci jullit ñi fekk booba ci ngénte la woon ngénte li mën naa koo tudd ngéntal Moustapha sama mag la woon fekk coow li xaw a bari tuuti ma ne naa jug dem ci barab boo xam ne danaa mën a dégg li muy wax bu leer bi ma ñëwee fi ma taxaw nii xam nga loolu moom nu ma ko mën a firee maanaam fi ma taxaw nii di wuyu waa ji aw kéetu alxuraan lañ fa roof xam naa ne comme këru sëñ daara la faaw ay kéet léeg-léeg ñu koy roof ci barab yi te comme man yàlla daf maa xaw a sobloo tuuti bu ma gisee dara lu bokk ci alxuraan faaw mooy xëcc ko naka ma ne roseet kéet yi génne ko laay jii ma jàng laa ci fekk li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa azama ajra wallahi lii laa ci fekk nga ne fa saasa damaa am mbokk mu ma daal di woo fa saasa leeral ko ne ko man de xaw ma nu mu tëddee waaye borom bi subhanahu wa taala defe naa ne lii bu ci seytaane amoon aw yoon du doon loo xam ne maanaam damay jubali foo xam ne alxuraan nekk na fa jubali foo xam ne sax kuy def lu baax dana fa mën a jaar jëmu jooju fa saasa dafa maa wax ne ma lim soxla jox ma ab numéro ma daal di ko koy dugalal fa saasa noonu la tëddee loolu li muy tekki mooy borom bi subhanahu wa taala saa yu nekk rek mi ngi woo jaam ñi saa yu nekk mi ngi leen di woo ci lu leen di may yërmandeem saa yu nekk mi ngi leen di woo ci lu leen di jox ajjana te lu ci gën a rëy joxe alal ci yoonu yàlla nekku ci suratu ad-duha borom bi ca mujj ga wala sax suratu al-layli ca mujj ga day wax ne day wax ci mujj ga di wax ne am na koo xam ne dees na ko soreele sawara wa sayujannabuha al atqa mu daal di joxe aw melo mooy kan mu ne alladi yu'ti maalahu yatazakka mu xut ka alladi yusalli de donte al atqa dana julli mu xut alladi yaqumu layl donte al atqa yaqumu layl waaye dane alladi yu'ti maalahu ka nga xam ne day joxe alalam te fekk jubluwaay ba ca joxe alal gi mooy bëgg a sell yatazakka ndax joxe alal day tax a sell xud min amwaalihim sadaqatu tahirum wa tuzakkihim biha mu ne yu'ti maalahu yatazakka tekki lu am solo muy du kenn da koo mas a defal lu baax mu jekk ba yàgg mu xalaat kooka lu baax lam ko defal mu ne xaaral ma dem fay ko wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza mel ne kon loolu da nga ne yàlla waaw kii kon li muy def gannaaw moom kenn mësu koo defal dara mu fàttali ko loola ñëw di ko defalaat kon lan moo tax mu di ko def mu ne illa ibtigaa wajhi rabbihil a'la jubluwaay bi mu am ci joxe alal jooju day jubluwaay ji mu am ci joxe kër gii ñu koy jëme ci alquran jubluwaay bi mu am ci joxe alal jii ñu koy toggale donga yi lu ñuy lekk ak lu ñuy naane du lenn lu may ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala ak jëmm yàlla mu kaw mi rek la si jublu xam nga lu ci yàlla teg ñaari baat yi mu tëj saaro dane wala sawfa yarda kooku day xalsat naa gërëm te yàlla kum ne da nga gërëm la sakk ci ne da nga gërëm kon noo ngi taxawal sunuy kàddu fii di woote jëme ci daara ji waaye di wooteel daara yëpp wallahi samay kàddu bëgguma sax mu yem ci jenn daara
man su ma sañoon rek ñëpp ñoo xam ne dëkk nañoo ak daara dëkk nañ ak daara ñu jël daara joojee jël ko ak seen fukki loxo donga yi bu leen neexee duñ yelwaanee te ñu bàyyi yelwaan xoolal yelwaan ba léegi mi ngi ci réew mi lu koy gis lu ma téeméeri kër wër jenn daara téeméeri kër léegi ñoom dañu bëgg léegi donga yi ñëw ñu fekk si leen ci kër gi di yelwaan loolu taraangay alxuraan weesu na foofu donc wari su ko bàyyi muy ñàkk sol daal nekk ci naaj wi di wëndeelu ñaq tooy xëpp bu noppee delluwaat ci alxuraan ja waa koñ bi lu teye ñoom ñu ne sëñ daara bii nga xam ne moo ñëw ci koñ bi kat dimbale na waa koñ bi kon nag mbooleem koo xam ne yaa ngi ci koñ bi demal ca marché Ocass wala marché Ndiobentaay wala marché bu mën a doon nga jënd fa bool boo xam ne da nga koy tuddee boolub alxuraan saa bu añ jotee nga tibb ko ni ngay tibbee boolub gan bu añ jotee ñu indil ko waa koñ bépp indil daara ji wallahi xanaa kon daara ji ko soxlaate yaay foofu ca daara ji nga koy jële ji waaye doo nga dutu yàlla waa net ci ko suuf te loolu lu man nekk la parce que fii ci dëkk bi rek am na fi ñu jëfe lu mel noonu am na ñu fi jëfe lu mel noonu ñuy jëf loolu ma tudd foofu mën naa koo tudd ci mbooleem yeneen secteurs yi ci des yëpp am na fu ñu doon taxawoo daara dutu am benn jafe-jafe su fekkoon ne tey jii dafa am benn waqf boo xam ne suñu waa daan da koo def fii ci daara ji bokkul ak li suñ daara li wajuri di joxeel seen doom yi ndax loolu moom seen warugar la ñoom wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf waaye dana lii di waqf la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji bal sax képp koo xam ne ab soppi alxuraan nga rek bëgg naa nga ciy liggéeyal yàlla weer wu nekk nga dugal ci aw 100 francs ñu bàyyi ko noonu muy dugg gis nga bu at jotee bañ ubbi ko moom mii entretien bi ñu doon wax yépp suba duñ ko soxlaati daara mën na boppam ni alxuraan ma ne boppam noonu itam waa daara buñ jàppee ci daara du am benn jafe-jafe daanaka ñi gën a seetaan daara tey jii maanaam mooy daanaka waa daara mën naa ko tuddee waa daara parce que nit ab jullit boo gis rek waa daara la bokk boobu jullit bu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci waa alxuraan nga bokk te alxuraan kenn wërta nangu fa nga xam ne ña koy jàng fa lañ nekk muy am jafe-jafe daara yu bëree bu nawet ñëwee ñu am jafe-jafe nawet saa bu ñëwee ñu am jafe-jafe du ma fàtte mu ko nawet boo xam ne si ñenn ci saay donga yi bindoon kaamil sax seen kaamil dañoo mujj jaar nekk ca ndox ma fa benn yoon jaar ca ndox ma benn yoon loolu wax dëgg yàlla waroon nañ ko weesu boo demee Turquie gi boo fa demee am na fa daara yu bëri yoo xam ne ay awqaaf moo leen yor ay waqf wenn waajur wuy joxee te dara andi ko ci te nit ñi bu fekkee dañoo bëgg ne système internat rek mooy dox kon am na ñoo xam ne seen doom neex na xel lool waaye seen loxo jot seen ginnaaw doom ji dana loru ñaata nit ñoo mën a yóbbaale ay doomi jàmbur ne man kat am naa jenn doom waaye doomi Samba ak doomi diw kat danaa jël engagement ñu dem ci daara suñu waaye daan ma fayal leen weer bañ mokkal alxuraan ñooñu bu fekkee dañ faa jóge waat di jàngale alxuraan yow de yàlla rek xam sa tiyaab fu mu toll man naa muy donga boo xam ne sax lañ mokkalaat ci loxoom ay téeméer dana ko mat suñ daara bi maa ngi koy dalal xelam di ko wax ne ko su dee ne suñ borom yàlla rek moo tax te suñ borom moo tax muy jàngale ndax xam ne yiw waa ngi ci kanam mi ngi ñëw yiw wi mi ngi ci yoon wi di ñëw day jëlaale yeneen yiw yi nga xam ne ñoom la war a àndal loolu xam naa ne moo ko bàyyi ci yoon wi waaye fépp fu mu romb aw yiw dana ko jëlaale te bu accès yow mi nga xam ne yaa doon jàngale daara da nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala nee na ci alquran suratu naxli lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana Xuseynu al Asdaq day wax ne man damaa dem fii ci réewi Afrique yi fekk fa daara joo xam ne daara ji ni mu rëy jéggi na dayoon ma fekk fa génn góor goo xam ne si mi ngi ak juróom-ñeent fukki at moo yor daara ji nee na léegi moom nekkatul ci xalaqaat yi di jàngale waaye léegi képp ku mokkal ci daara ji ci moom ngay jaar moo lay téel kaamil moo lay bindal ijaaza nee na ma di ko laaj ne ko waaw yow day mag nga te yàgg nga ci alxuraan maa ngi lay laaj sa histoire mu ne ma sama histoire xaw naa gudd de dëkk bii de bi mu fi ñëw boobu maa ngi am fukki at ak juróom-ñett bi ma ñëwee ñu may nattu gis ne mën naa alxuraan ñu téye ma fi ne ma xam nga lu ñu ma doon jox par bëccëg nga xam ne ci laa doon jàngale alxuraan aw mburu bëccëg gu nekk wenn mburu lañ may jox ma nekk fa ba am fanweeri at ñu soog maa may soxna ci biir dëkk bi ñu may ma soxna ci biir dëkk bi nee na fi mu toll nii ñu soxna so am naa ci njaboot daanaka lu toll ci ay fukki doom yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji ñëpp samay njaboot yi daanaka ñu yor sax daara ji léegi waaye nee na daara ji boo ko xoolee ni ko sama borom yàlla def léegi rek ci nga xam ne yàlla fàttewul ñoñam wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu koo xam ne wéeru na ci borom subhanahu wa taala ndax xam ne yàlla dana ko day sëkk daa fekk nag yàlla ay dogalam inna allaha baaligun amra te it qad jaala allahu li kulli shay'in qadra mbir ma bu ak seegul rek waaye bu dee ba nga xam ne agsi na dëgg-dëgg da nga xam ne
ñaqal yépp ñaqal suñu borom yàlla moo ci gën a wóor ndax borom bi du sànk ñaq wu siit ci aw yoonam inna la nudiyu ajra man ahsana amala gis nga boo demee sooratu Huud da nga ko fekk baatu wasbir yoo xam ne moo jiitu fa inna allaha la yudiyu ajra al muhsinin laataa mu naan inna allaha la yudiyu ajra al muhsinin daa jiital baatu wasbir fi'lu amrin saa buñ ko jiitalee li ci gën a bëri danañ indi inna juy wax lan moo tax ñu santaane bu yàlla ne ittaqu rabbakum dañ ne ndaxte inna zalzalata saa'ati shay'un azim wasbir bi ñu ko waxee dañ ne ndaxte fa inna allaha la yudiyu ajra al muhsinin bul xaddi lu métti métti bul xaddi sunu borom subhanahu wa taala du sànk yoolub koo xam ne ma ngay def lu rafet te lu rafet la ca gën a rëy mooy jàngal ay xale alquran ñii nga xam ne si bi ñuy dugg ci daara ji mën naa am seen xol ya dara ci alquran nekku ci woon waaye ñu leen di jàngal ba yàgg ñu far mokkal alquranul karim di ko tari nam jaadoo te nam gën a rafete loolu jallaahu sunu borom yàlla du ko sànk yàlla na yàlla defal tawfiq defal nu ak dégg ak topp yokku barke ci daara ji waaye sax mu yokku awqaaf yi mu bañ a doon lii rek waaye ñeneen sukkandiku ci lii boo def yeneeni barab yoo xam ne si dañ koy jëmee ci alxuraanul karim moo xam ci sëñ daara bi li koy jëmee moo xam ci beneen sëñ daara ndax li am solo rek moom mooy sëñ daara fu mën a nekk na doonub sëñ daara ñoo bokk benn programme ñoo ko bokk sëñ daara bi internat bi yor daara cosaara yëpp ñoo bokk programme alxuraan dong lañ fay jàngale kon nag ñooñu benn lañu war a def te itam koo ci jàppale man nga mel ne jàppale nga ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziare di leen nuyu ñëpp di sant bu baax sëriñ Xaadim Dia Rachid mi nga xam ne dana dëggu lool suñ ko woowee awookaab alxuraan ndax yitteem dëgg mooy ñiy jàng alxuraan nekk ci ay conditions yoo xam ne danañ mën a jàngale alxuraan te duñ dund benn jafe-jafe loolu nag martaba la mu kawe moo xam ne ñee nañ ko ci lool moo tax looloo tax bi mu déggee daara ji ak tolluwaayu lenn ci ay néeg yu fi nekk amut jàmm mukk lu dut day ñëw wala lu dut dafay ñëw ba agsi waxtaan woo xam ne ab soññ la ci mbokki jullit yi ab soññ la ci mbokki jullit yi ab soññ la ci mbokki taalibe yépp ci ñu yëg ne daaraa ngi ji yoo xam ne nit ki nga xam ne moom la suñu boroom jaarale jëf ji ci loxoom bëgg lu baax dong ak yaakaar fayuk suñu boroom mooy li nga xam ne moo tax mu doxe ci noonu mu ci doxe ñun ñi itam nga xam ne ñun la suñu boroom dogal ñu ñëw doon jéem ngir man fee jàngale alxuraanul karim bëgg lu baax ak yaakaar tiyaaba ca suñu boroom mooy li sabab suñu góorgóorlu ci barab bi ba man fee nekk ndax bi ñu fiy ñëw xawoon na ràpp lool boo ko gisee nii sax da ngay jàpp ne waaye daanaka mën naa am lu bëree ci suñu nekk fi la ñu góorgóorloo ba mu am fi loolu bëgg lu baax googu nga xam ne moo ñu dal am na ay mbokki jullit yu bëree yoo xamante ne bii jàpp nañ ne ñun ak ñoom ñoo yem ci bëgg lu baax li ñuy def te di ci sàkku tiyaaba xëy na ñoom suñ ko yëgee muy tolluwaay bi danañu gis yoon wu ñu mën a jaar ba lu baax loolu ñu mën koo bokk. li ci topp nag mooy di sant sëñ Xaadim waaye sama xel di dem ci ayab alquran bi nga xam ne suñu borom day wax ne man amila salihan fa li nafsi ak in ahsantum li anfusikum doomu aadama lépp loo xam ne def na ko ci lu rafet rek mën naa jàpp ne loola boppam la koy defar ndax noonu la ko suñu borom waxe barab bi itam liñ ci dollee leeral rek mooy ki nga xam ne moo ko defar dafa am yéene yi ba mu ko defee yàgg na ay sëñ daara yu bari jaar nañ fi waaye bi mu melee nii nga xam ne ñun wóor nañu ne suñ fi génnee dem sàkku ji feneen suñu borom mën naa dogal ñu am ko waaye kon bii mën naa am deesitu ko mën a jariñoo wala kon du yomb moo tax ñuy def suñu kamtalaay kàttan ngir jéem ko defar ndax ku defar dara daal dama ko def waqfu diiru sama dund def ko jox ko alxuraanul karim ak ñi ciy liggéey loolu aw sas la boo xam ne ci loxol jullit ñëpp la nekk ci kanam jullit ñëpp la nekk ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax sëñ Xaadim di la leeral itam ne loolu nga doon wax sàng ci koñ bi ñu nekk am nañ fi ay jàppale bu baax a baax ci daara ci
ndax ñun biñ fii doog a ñëw dañoo jëloon ab fóotkat boo xam ne mooy fóotal dong ngay ñu koy fay dem ba mujj maire yi dëkk ci koñ bi dajaloo ñëw ne ma loolu moom duñu ko nangu fóotum daara ji da nga koy bàyyi ci suñu loxo ñu koy fóot ba ca topp itam am na ñu fi nekk ñoo xam ne jëluñu ci ñoom ak pay waaye li nga waxoon sàng ne maanaam waajur wu nekk sa dundub doom yow la ko suñu borom gàll la loola dafa tax ñun jàngale la ñuy def mooy suñu liggéey ci lañ fas yéenee dee waaye waajur wu nekk itam dañuy bëgg lay dundal sa doom nga bañ koo bàyyee sëriñ daara bi waaye bu demee itam nag ba lor am joo xam ne moo dab waajur wa ba mënta taxaw loolu am nañ fii ci koñ bi ay kër yoo xam ne gone gu mel noonu rek dañuy jàpp sa loxo dem ba ci kër ñu ne ko kii dee ko jox añ ak reer te loolu ñi ñu ko wax ñëpp sawar nañ ci ànd ceeg ñun di ñu ci jàppale moo tax daanaka wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax kon loolu la ne woon danañ ko sànni comme ay kàddu di ñaan baax sëriñ Xaadim mi suñu borom gën ko dëgëral te defal ko aw yiw te yokk xam-xamam loolu yàlla mën na ko yàlla na ko def in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. numéro yi nga xam ne danañ ko dugal ci écran bi incha allahu taala ñu bàyyi ci xel numéro yi sëriñ bii nekk ci biir daara ji lay doon lépp lu ci waaye tàbbal na xam ne tàbbal na ko ci yoonu suñu borom ndax yàlla itam bi muy wax na ngeen dundale dane fi sabilillah wa anfiqu fi sabilillah yoon yàlla nag lu ci gën a rëy alxuraan xawuma ko ci man. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.